fekk jaramu góor àttanul ëmb am doom. góor bu ëmboon am doom day dee wala bu deewul day nekk sagaru nit dootul wérati yaramam àttanu ko. allahu akbar. góor dafa mel ni bant bu wow, jigéen mel ni bant bu tooy. bant bu wow moo gën a ñeme moo gën a mën a toj waaye moo gën a mën a damm. dëgg la. mooy góor moo gën a ñemee contact physique. waaye moo gën a gaaw a dee. barakallahu mu mel ni Hajj Malick. da nga dellu si waat ci li ñu si jotoon junj keroog. ci l'origine de la vie. très bien. loolu la ñuy wax la biogénèse. la biogénèse c'est la genèse de la vie. mooy dund. bu ñu nee dund exclural nit bu ñu nee dund rek bu ni nit nit démb la nit ñi mujjee dund ci la bokk. waaw. nit ñi mujjee dund ci kaw suuf doomu aadama. lii dund ci kaw suuf si ñu nekk planète bii. nit moo ci mujjee ñëw nit démb la ñëw démb. fokk na nit ñi xam loolu. maam Adama yàgg na de professeur. maam Adama 10 000 ans la démb la. 10 000 ans la def. 10 000 ans dong la bi mu amee léegi. waaw 10 000 ans kese la fukki junni at la. te adduna bi existé na. 4 milliards d'années 4 milliards at ak 600 millions at. allahu akbar. am na ko def nañ test yooyu sur les roches les plus anciennes def ko datation par carbonique def datation radiométrique gis ni am na plus de 4 milliards d'années 600 millions. scientifiquement c'est démontré. scientifiquement c'est prouvé. waxuma loo xam ni dama la nit nee na wala téere nee na wala diw nee na. scientifiquement c'est prouvé tout le monde le sait ñi am xam-xam ñi xam bokk waxuma ñi nga xamante ni si ñoom lu ñu dégg rek ni loolu kay moom mais ñi xam. xam nañu suuf si am na 4 milliards d'années 600 millions d'années ça c'est prouvé scientifiquement mais bi yàlla di liggéey suuf si yàlla dafa am nu mu ko tàmbalee. nan la yàlla liggéey suuf si naka. parce que suuf si benn boule la rek boule suuf la bu nekk ci jaww ji di flotter di dem lan moo ko fi indi fu mu jógee nan la sosoo yàlla dafa xëy benn bis toj benn biddéew. benn biddéew rek la toj. tel loolu la ñuy wax un nova mooy biddéew bi dafa dund ba dundam jeex. ba mu épuiser hydrogène bi mu yoroon yëpp essence am tàkk ba jeex maanaam noonu laa la ko mën a tuddale. parce que biddéew yi ngay gis muy tàkk jant yi ngay gis tàkk lenn rek la. biddéew yi ngay gis muy tàkk. waaw ak jant yi ngay gis muy tàkk. lenn rek la mbub mooy hydrogène la en fusion. hydrogène en fusion. waaw loolu la ñuy wax la fusion thermonucléaire des étoiles maanaam hydrogène bi mooy fusionné parce que dafa am benn pression ci kawam. la gravité dafay contracter la masse la matière ci benn point. la gravité mooy rotation bi nga xam ni aalam bi yëpp da koy wëlbatiku. dafay contracter la matière ci benn point. xam nga boo jëloon dara am na loo xam ne boo ci defee dara di ko wëndeel da ngay gis ni li nga tasaare woon da ngay gis muy dajaloo ci digg bi. loolu donc c'est la gravité mooy de créer benn attraction gravitationnelle boo xam ne dafay compresser la matière ci benn centre ci benn point. léegi nag noonu bu ko defee les gaz d'hydrogène gaz yooyu bu température yi bu frottement bi pression yi bu bëree. dafay dem ba mujj gi xoosante bi mujj gi température bi day tàng ba saa ñu commencé benn fusion maanaam ñu commencé mbëkkante doon benn. ñaari atome hydrogène yu nekk bu ñu nee tëcc ñoom ñaar dóorante dañuy formé wu benn ñeent ñëw bu ko defee loolu moo créé les éléments. fusion thermonucléaire yooyu moo créé éléments yi gaz hydrogène carbone soufre sodium magnésium zinc fer nickel éléments yooyu nga xam ne moo créé la matière. éléments yooyu yàlla mi ngi ko toggee ci biir biddéew. loolu tax yàlla biddéew la njëkk a defar benn kii rek la amoon mooy benn atome hydrogène rek la yàlla jël. moom la yàlla jël atome hydrogène moom rek la yàlla am benn proton la ak benn électron moom la yàlla jël fusionné ci ñeent mu nekk hélium. moo tax ñu naan la l'hélium 4. mu fusionné hydrogène boobu. puis dérive après fusion lay doon maanaam hélium bi tamit day fusionné wu. le carbone ñëw l'azote ñëw l'oxygène ñëw le néon ñëw le soufre ñëw le magnésium ñëw le zinc ñëw le fer ñëw le nickel l'acier le plomb au fur et à mesure muy fusionné day gën a diis dafay nekk gaz. ba saa mu dem à l'état liquide ba saa mu commencé nekk ay pâte yu dëgër di nekk weñ. boo xam ne à l'état liquide la ndax gaz bi moo dem ba nekk weñ ndax fusion bi am loolu mooy biddéew buy tàkk loolu rek la. jant buy tàkk loolu rek la. léegi biddéew boobu bu dee tàkk ci noonu ba egg foo xam ni hydrogène bi daanaka lépp fusionné na ko ba mu jeex. léegi biddéew bi day toj. loolu moo tudd un nova léegi nag loolu mu jotoon a togg da koy yekk. mais professeur ci ni ma déggee nii kon xanaa soriwul ak li ñu jàngoon mooy effet Big Bang boobu. waaw ndax xëy na li nga bay expliquer dafay duggaale ci loolu wala déet. waaw booba Big Bang bi. booba loolu ñëwagul booba hydrogène amagul ndax Big Bang bi lu tuuti la woon lu toll ni catu pusa la moo yaawee ko ba nekk alam bi yëpp
lu toll ni catu puso. ci tuuti waay gën ko tuuti. benn atome bu toll noonu. waaye diisaay ba ay milliards tonnes la woon te moo gën a tuuti catu puso. tàngaay ba 10 puissance 43 degrés Celsius la. ay milliards de degrés la. xam nga loolu concept nit mënul percevoir loolu. loolu la nekkoon ci biir cat lu ndaw loolu. mel ni catu puso. ay bosons la. ce qu'on appelle les bosons. ce qu'on appelle des bosons de Gauss. boobu hydrogène amagul atome amagul. proton amagul électron amagul. y avait juste des bosons de Gauss. les bosons de Gauss bu ñu mbëkkantee ñoom ñaar dañuy annihilé wu. day disparaître totalement maanaam mel ni ñaari bul yu mbëkkante taf ni tay disparaître. parce que amuñu woon masse moo tax. il faut que nag mu am masse pour que mu mën a togg dara ndax bu dul loolu ñoom dañuy mbëkkante naax saay ba jeex tàkk. yàlla indi beneen leer dugal ko ca. mooy leer gi ngeen di jàng imam Sidi Hadji Malick law lam yalux fi al-kawni tal'atuhu moom la Sidi Hadji Malick di xamal al-bariyatu fi zalma'i Allah fi zalma'i Allah law lam yalux bu loon ak cabax googu mu ko ci dugal te scientifique ñoo ko wax di ñoom it dañ ni dafa jékki-jékki rek am benn particule maanaam geneen leer gu dikk ni ci tay dugg ci moo tax besoin de Gauss yooyu am masse ba mën a créer hydrogène besoin de boobu bu ñëwul woon kon alam bi du dem. est-ce que dégg nga li ma la wax dégg nga li Seydi Hadji Malick wax dégg nga li la scientifique bi wax ngir yàlla ñoom dañ ne la benn la Seydi Hadji loolu bu ñu woon ak tay googu mu ne cabax leer googu kawnu bi yëpp day dellu ci lëndëm scientifique ne la bu dul woon besoin boobu ñu koy tuddee la particule de Dieu besoin yàlla lañ ko tuddee particule yàlla moom lañ ko tuddee ñun particule boobu daal xamuñu lu ko fa dugal mais moo jekk-jekk ni tay ci biir kii bu ndaw boobu bu ci duggul woon ne nañ kon àddina bi day mujj na sax day seddaat day refroidiraat tàngaay bi day refroidiraat waaye loolu moo dugg nag permettre les bosons de Gauss ñu am masse. entrer en collision bàyyi un résidu de quark. léegi nag quark yooyu ñoo lié en trois pour former ay proton. proton bi capté benn électron mu nekk benn atome d'hydrogène noonu la yàlla commencé création bi. léegi nag mu def benn inflation mu commencé yaaweeku. di rëy après 300 000 ans dem na ba sori ba ay nuages de gaz d'hydrogène commencé am. mais rotation bi muy def sur elle-même mooy compresser la matière ci benn centre mu créer ay fusion thermonucléaire benn biddéew tàkk tay commencé tàkk biddéew yi di tàkk di bare xaalam bi yaaweeku di dem biddéew yi tàkk muy continuer ba léegi musta taxaw te boobaak léegi ça fait 13 milliards d'années ba mu commencé di yaaweeku ba léegi musta taxaw wa samaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusi'uun donc yaaweeku googu taxawul te du taxaw mukk ijal mu zaman léegi nag ci biir loolu la biddéew yooyu di togg ba loola ñor biddéew bi dem ba gaz hydrogène bi jeex na ci kawam mu togg ay métaux yu bëree daal di toj loolu la ñuy tuddee un supernova daal di goqi li nekkoon ci biiram comme ni ngay waxee wa ardu isal ardu muddat wal xat maa fiha wa taxallat parce que dafa am ci centram lu fa nekk dafa am ci biir noyau suuf si lu fa nekk donc il faut que mu goqi biddéew bi tamit noonu lay def suuf si bu demee ba àdduna tukki noonu lay def day toj goqi li mu ëmboon loolu baat boobu la wolof di wax goqi léegi nag bi mu goqee loolu nag am ci benn morceau léegi dafa mel ni weñ goo baxal ba mu nekk ndox nga wiccax ko bi nga ko wiccaxee benn morceau bi day roulé wu nii di kalawlawi ci jaww ji di dem di roulé wu ci jaww ji di dox di xëcc yeneen gaz yi ci kawam kon ne di tàkkaat nekk sunu jant bi ngay gis suuf si moom moo gënoon tuuti xal bi nga xam ne moo indi jant bi noonu laa la ko mën a tuddalee morceau xal bi nga xam ne moo indi jant bi moo gën a rëy moo tax moo am force mën a xëcc gaz yi mais morceau bi nga xamante ni si xal bi nga xam ne moo indi suuf si moo gënoon a tuuti moom amul mënut a xëcc gaz yi mais mu xëcc poussière yi di ko lëmas ci kawam di tourner poussière bi di ci takk mi ngi mel ni ventilateur buy tourner di xëcc poussière bi di ko taf ci kawam muy tourner ba mujj gi ventilateur bi ni ñu mu nekk mel ni benn bulu suuf est-ce que dégg nga wax ji noonu la suuf si sosoo nekk benn bulu suuf nag amul dara nag amul géej amul ndox amul garab amul ngelaw looy noyyi amul dara bulu suuf la noonu bu ne kekk dara nekku ci dara doxul luy dund sax kenn xalaatu ko loolu bi mu ko defee léegi dem na 4 milliards at yàlla di liggéey ndànk-ndànk lentement yàkkamtiwul li muy fabriqué ci suuf si mu jël fabrication bu jël ay milliards d'années ngay defar ndànk par ndànk étape par étape point par point bi mu demee ba nga xam ne bulu suuf bi nee na ñun mu nekk na bulu suuf léegi suuf am na mi ngi ci jaww ji di flotter topp jant bi di dox yóbbaale ko suuf si topp ko jant bi dafay créer benn dépression benn
puits la ñu ko ce qu'on appelle un puits gravitationnel. ndax maasu jant bi dafay diisaay bi day créer benn courbure boo xam ne moo maintenir suuf si autour du soleil. dafay déformer l'espace parce que l'espace bi dafa mel ni benn mbalaan moo tàllal boo sànnee benn bal ci kaw da ngay gis ni fi bal bi nekk day xaw a xóot tuuti. effectivement léegi nag loo sànni rek day daw jëm foofu ca pax ma. waaw noonu la jant moo tax suuf si topp jant bi di ko wër léegi jant bi nag di bërëngu di dem suuf si topp ko di ko wër jant bi bërëngu di dem ci kaw piis ci kaw mbalaan mi ñu tàllal noonu la mel mbalaan bi mooy espace bi sa bët mënu ko gis mais espace la bu invisible mais jant bi ci la toog suuf si di daw di ko tawaaf jant bi di dox di dem. waaw xam naa comme li alxuraan ndax wa shamsu tajri li mustaqarrin laha maanaam saxuwaay la fu mu sax boo xam ne fa lay daw. très bien. xam nga wa shamsu tajri yi. dinaa ko nangu ci ñaar yëpp boo yi nga koy firee yëpp dinaa ko nangu boo ne ma jant bi mi ngi dox ci saxuwaayam danaa nangu. boo ne ba jant bi mi ngi dox jëm ci këru saxuwaayam danaa nangu xam nga lu tax. ndax ñaar yëpp dafa am. jant bi mi ngi dox ci saxuwaayam mooy système solaire bi yëpp. boo ko jëlee jant bi daa nekk ci digg bi système bi di déplacé wu. kon dafay mel ni jant bi mi ngi dox ci saxuwaayam mooy yow mi toog ci oto yaa ngi dox ci sa saxuwaay. da ngaa toog waaye yaa ngi dox. waaw waaye boo nee jant bi mi ngi dox jëm ca këru saxuwaayam d'accord naa ak yow ba tey parce que effectivement masse boobu yëpp mi ngi dox am fu mu jëm. fa mu jëm boobaak léegi ça fait 4 milliards at mi ngi dox jëm fa te eggugu fa. allahu akbar. loolu lay wax ne wa shamsu tajri li mustaqarrina léegi nag fa mu jëm moom la ñuy wax l'apex beneen point la bu nekk dans la constellation d'Hercule bu demee foofu beneen biddéew bu rëy bu ko ëpp doole da koy wan day wan na jant bi bu ko gën a tàng milliards de fois boo xam ne jant bu ñëwee day mel ni glace ci moom loolu moo tax mu lay wax ca Zulxarnayni summa atba'a sababan hatta iza balaxa maghriba shamsi maghriba shamsi fan la du maghrib bi ngay ima fan la maghriba shams le Maghreb bu dee pour les Saoudiens ñoom ils considèrent le Maghreb maanaam le Maroc comme maghriba shams waaye léegi waa Maroc ñoom fan mooy maghriba shams ñoom ci ñoom question la waa Inde fan mooy maghriba shams ñoom maghriba shams boobu métaphore la amul fu jant bi di soo ça n'existe pas te pourtant alxuraan dafa ne la mu dem ba fi jant bi di soo mu fekk déeg bu tàng boo xam ne ci la jant bi di dugg te amul déeg bu tàng bu jant bi di dugg amul fii ci àddina doo ko fi gis est-ce que dégg nga li ma la wax. effectivement xam nga li ma la wax da lay jaaxal. bu baax a baax a baax. amul ci àddina kan moo ko fi gis. c'est la terre qui tourne. c'est la terre qui tourne. ñun bu ñu nekkee ci guddi ñëlee nga ca bëccëg. effectivement ñun bu ñu nekkee ci bëccëg ñii ngi ci guddi kon jant bi duggul feet. ba déeg bu tàng la jant bi dugg. léegi la moo tax alxuraan wax la loolu. hatta iza balaxa maghriba shams wajadaha taghrubu fi aynin aniyatin parce que effectivement dugg googu am na mais du fii du fenk gii ngay tuddee fenk soog a muy wax du soog yi ngay tuddee so mooy fa jant ba juddoo tajri yi li mustaqarina ba fa muy jeexale loolu muy benn fenk la ak benn so boobu la lay wax mais waxu la bii ok bi nga xam ne nii ñu ngi koy dund quotidiennement waxul boobu ok bii benn fenk la ak benn so benn fenk la ak benn so bii métaphore la rek vous avez l'impression que ni jant baa ngay so waaye jant bi soowul suuf see wëlbatiku yow seenatoo ko ni ma toogee ni ci chaise bi bu chaise bi doon wëlbatiku ak man yow da ngay gis ngay dem dootuma la gis ma lay xool dootuma la gis ba mujj gisatuma la su ma la wanee ginnaaw rek man maa ngi ci guddi gi bu jant bi fenkaat bu subaa mooy ñëw fi may séenaat sa catum bu jël seen ngay ñëwaat ba ma jàkkaarluwaat ak yow jant baa ngi sama digg bopp noonu doo nga la mel mais en réalité amul fenn foo xam ne boo demee ñun la fii la jant bi di dugg te pourtant alxuraan loolu la wax te effectivement loolu am na mooy wa shamsu tajri li mustaqarina boobu nga wax jant bi ma ngay dox jëm ca foofu nag mooy apex boobu nga xam ne c'est la constellation d'Hercule bu demee foofu beneen biddéew bu ko gën a tàng moo koy avalé moo tax mu wax lu tàng ci la jant bi dugg xam nga bu waxee jant bi dugg ci lu tàng mooy loola daa gën a tàng jant bi damay dinañ bañ sax foofu jël sunu waxtaan tey parce que foofu bu complexe la lu yaatu la waaye ci noonu la yàlla sosee suuf si léegi suuf si ñëw amul dara dund dara su ma waxee dara mooy zéro absolument rien du tout dara dund même gàncax garab sax dund garab amul xobu garab sax kenn seenu ko pepp amul jiw fettul pepp dugub dara amul suuf rek suufas kese bu wow koŋ ànd ak yàlla commencé di defar géej gi sax amagul woon mu commencé di xel li géej di ko génne muy ball benn ndox la buy ball ci côté yëpp partout ci suuf si fu ne di ball ndox ndax bi yàlla di taxañ suuf si daf cee lëmasaale ndox mu baree ndax booba ndox maa ngi ci jaww ji
bi muy lëma suuf ci la ko lëma saale léegi bi mu demee ba mu ne kekk nag su ndox moom nag yàlla def ko muy ball di rogalaat di raxas suuf si boobu ndax boobu suuf si dafa bëri ay acide yoo xam ni bu fi nekkee gàncax du fi mën a sax fokk yàlla raxas ko mu raxas acide yooyu dajale ko ci benn xur mu nekk ay géej moo tax suuf si gàncax mën a saf ndax bu dul woon loolu xorom si ci nekkoon mooy taxoon gàncax du mën a sax fokk yàlla raxas suuf si kon pour gàncax mën cee sax mu dindi xorom si def ko mu nekk ci géej gi parce que moo tax mu lay wax ni la ma génnee ci biir suuf ndoxam antum ashaddu xalqan am samaau banaaha rafaa samkaha fa sawaaha waxtasha laylaha wa axraja duhaaha wa larda ba'da zalika daxaaha axraja minha maaha wa maraaha waaw kay axraja minha mu génnee ci moom suuf ndoxam noonu la ndox mi géej yi bale effectivement scientifique yi bu njëkkoon dañu woon géej gi fan la jógee ñu ne géej gi daal yaakaar nañ ni ndox mu taw ci kaw suuf si la ba nekk fi ba si ñu gis ni loolu mënut a doy ñu ne non astéroïdes yi dafa am lu ñuy wax la ceinture d'astéroïdes yoo xam ne ay boules glace yu mag ñoo fa nekk ñu ne yooyu ñoo daanu ci kaw suuf si fondre seey nekk géej gi waaye bi ñu vérifié loolu dañoo gis ni ndox bi ak ndox boobu bokkul ñu ne kon du moom ndax ndox boobu eau lourde la ndox boobu eau lourde la c'est l'hydrogène c'est l'isotope de l'hydrogène donc c'est des eaux lourdes ñu xam ne kon du ndox bi ñu ne kon ndox bi am ñu soog ñu gis ni ndox mi géej gi ci suuf si la génne yàlla defar noonu nag commencé génnee géej di génnee géej ba géej gi nekk fees dell jël 70% yëpp nekk ndox effectivement wala boog 70 virgule nangam nangam pour cent wala 73 wala 71% et cetera loolu bi mu nekkee ndox nag léegi ba léegi luy dund amagul léegi nag mu war a defal mbindaafun fan la koy tàmbalee ndax day ñëw tibb ci suuf rek tàmbalee tabax allahu akbar te nee na la ci ndox la defaree lépp luy dund xalaqa kulla daabatin min maa wallahu xalaqa kulla daabatin min maa waaw fa minhum man yamshi ala batni évolution la wa minhum man yamshi ala rijlayni évolution la wa minhum man yamshi ala arbaa évolution la yaxluqu llahu ma yasha loolu mooy l'évolution des espèces bi nga dégg ñu la koy wax l'évolution des espèces moom la yàlla di wax foofu tàmbal luy wattatu ba mujj gi muy doxee ñaari tànk ba mujj gi muy doxee ñeenti tànk allahu akbar nan la ko yàlla di tàmbalee parce que mbindeef bi dafay commencer ci bactérique d'abord il faut mu am benn bactérie benn microbe ñun ñii ay bactéries ay cellules lañu yu bare yu ñu dajale mu nekk nit ay milliards de cellules moom la ñu rassembler mu nekk benn jëmmu nit sa der bi ay cellules la sa yax yi sa yàpp wi sa karaw gi sa bët yi sa tànk yi sa wey lépp loo gis ay cellules la 100 000 milliards de cellules la ñu wax ni moo constitué benn individu benn doomu aadama. allahu akbar mais yaa imam fi nga dugg dafa xóot ba nga xam ni. ay nit ñaa ngi intervenir ci ay questions. mais dafa am benn précision bu ñu bëgg. lan moo ñu ko dund ci kaw suuf. ci lañ jëm kon. ci lañ jëm moom laa la bëgg a wax. kay ci lay démarrer léegi création yi nag mooy waaj a démarrer. ayca kay mais création bi. waaw parce que Mamadou dafa mel ne li ma gis nga gis question yaa ngi takkar naa ci internet bi. waaw question yi. waaw léegi li njëkk a bind yàlla njëkk a bind mooy bactérie la yàlla njëkk a defar muy dund ci biir suuf si ab microbe xam nga microbe. ak ay virus. waaw nga xam ni kenn mënu koo gis à l'œil nu. nga xam ne mënoo koo gis à l'œil nu. jërëjëf ñoom ñoo njëkk a dund ci biir géej gi waaye mais bactérie boobu microbe boobu nu ko yàlla sosee yàlla dafa njëkk a créé ADN bi. ADN bi lan mooy plan bi. mooy plan wu li muy bind ni mu nar a mel. taille bi mu nar a am. couleur bi mu nar a am xamoo ne nit bu ne ci say gène la ñu inscrire ni nga toll sa taille say karaw say sikkim sa forme say bëñ forme bi say nopp ni muy toll forme bi muy jël say wees say loxo say tànk lépp dañ ko inscrire ci sa gène avant ngay juddu programme la mi ngi mel ni ngay ko tabaxloo benn maçon jox ko plan maçon bi day dikk ak plan xool gis ni salle de bain bi nii lay toll néeg bi salle bi nii lay toll fii lay nekk mu tabax ko yàlla it noonu la dafa defar plan ba pare soog a defar nit plan boobu lan la yàlla ñoo jël ci matière bi mu am yi nga xam ne moom la ñuy wax les briques de la vie maanaam briques yi nga xam ne moo tabax lu ndundaaful mi ngi ko tàmbalee ci bi ci gën a am solo mooy l'hydrogène l'oxygène le carbone ndox ak argile ban moo tax bu la yàlla wax ne xalqal insaan min salsaalin min hamaa'in masnuun di nga ko nangu parce que scientifique loolu la ñuy wax nee nañ effectivement ban la ak ndox te lépp am ndox amul luy dund te amul ndox
même ADN dafa am ndox. dans l'ADN il y a des particules d'eau yoo xam ni mooy constituer mooy former chaîne d'ADN yi. wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. kulla shay'in hayy. est-ce que. kulla shay'in mu jël defar les briques de la vie commence di leen coller muy élément de base yooyu. éléments yooyu la koy former des ADN et les ARN. ADN yooyu la commencé constituer wu ci seen kaw di fabriquer ci seen kaw nag benn jëmm mu nekk benn virus wala benn bactérie loolu ñu commencé tuddee les unicellulaires ñu commencé dund dans les océans mais à cette époque il y avait rien oxygène bi bareegul ci biir géej gi te yooyu amuñu lu ñu lekk léegi ñoom nu ñuy dundee parce que dara nekku fi lu ñu war a mën a lekk. ñax saxul ci biir géej gi dara amu fa ñoom ci ndum léegi ñoom dañuy dundee seen bopp maanaam dañuy fabriquer hormone bi seen yaram soxla dunde ko ci par jant bi cañeeru jant bi la ñuy capter fabriquer ji utiliser ko fabriquer hormone bi ñu soxla dund naka la ñuy jure ndax góor amagul jigéen amagul. allahu akbar. yàlla créé ce qu'on appelle la reproduction asexuée mooy jur te duñu ànd sëy du am góor ak jigéen amul mooy nit ki mooy jekki-jekki rek bu doon nit la maanaam nit ki mooy jekki-jekki rek duplier wu nekk ñaar ni poqet beneen jëm mu génn ci yow taxaw na le waaye nag yéen ay niroo teg du ngeen am benn raf benn karaw bu ngeen di wute noonu ngeen di mel. loolu la ñuy wax la reproduction asexuée loolu moo commencé ci microbe yooyu ci bactéries yooyu ñuy def loolu ba mujj gi yàlla ni daal léegi xaaral ma créé sax góor ak jigéen. ndax différence am. wuute ndax bu dul loolu kon wuute du am. bu ñu yàlla defoon bindewoon ñu comme noonu ñun ñëpp dañuy niroo ñëppay niroo kenn du mu wuute kenn virgule loolu amul sens. moo tax yàlla ni ko léegi foog ma créé góor ak jigéen bu ko defee ñoom ñaar bu ñu see seen doom day wuuteeg ñoom ñaar du ci nekk kenn à 100% dana niru baay bi xaw a sàcc yaay ji léeg-léeg mu du ci niru kenn léeg-léeg mu laal fii nekk keneen ku bees. dëgg la. léeg-léeg sax ñu ne diw maamam la niru. diw maamam la niru. mais quand même gènes yooyu lay jël gène papaam ak gène yaayam ci lañ koy defaree. moo tax foog mu sàcc leen foog mu niru leen. dëgg la. mu daal di créer benn division cellulaire benn cellule bu divisé wu rek créer 2 jeux de chromosomes ce qu'on appelle la mitose. la méiose moo créé la mitose. la mitose moo divisé moo créé ay ovules ak ay spermatozoïdes ñu commencé léegi am mbindeef yi am yu am sperme ak yu am ovule ñu mën a ànd ñoom ñaar sëy pour mën a jur doom. allahu akbar. macha allah. ñu commencé di développer noonu. di sëy commencé di am. léegi la reproduction sexuée am. la ñuy wax sëy juddu goo xam ni mi ngi jógee ci sëy. yàlla jël nag cellules yu bari yooyu léegi boole leen def ko benn jàll. ñu la ñuy wax les amas cellulaires wala les pluricellulaires mu commencé créer les algues algues yi boo ko xoolee dafay mel ni ay botanique mais en biologie pour ñoom ils le considèrent pas comme des botaniques c'est-à-dire comme xeetu gàncax daal boole wuñu ci gàncax mais gàncax la mais gàncax googu ci biir géej gi la jógee fa la ko yàlla fabriqué génnee ko ci bitti muy algue bleu vert léegi mu nekk ci bitti moom algue yooyu wow fa dee fa ngelaw li ëf ko yóbbu ko mu tasaaroo ci kaw suuf si nekk gàncax bu war a judd ëllëg ci kaw suuf si pour yàlla indi ñax. allahu akbar. mu daal di commencé botanique yi génn kii commencé génn mu dem ba benn instant mu tukkal àddina boobu. rey lépp boobu mu tukkal ko. mu rey lépp. loolu la ñuy tuddee les 5 extinctions de masse wala les 5 grandes crises biologiques mooy l'ordovicienne le permienne le dévonienne le triacé jurassique et le crétacé tertiaire bu njëkk boobu li leen rey absence d'oxygène. il y avait trop de carbone dafa dem ba géej gi les océans amatul oxygène bu doy mënatuñu dund ñu asphyxié wu. dañu asphyxié wu daal di dee lépp dee. yàlla reprendre beneen création bu bees. ñu dem ba mu yàgg ñooñu benn planète boule de neige ñëw sedd àddina bi yëpp nekk benn boule glace. sedd googu rey leen mu dem ba benn weer glace googu fondre yàlla créé benn création bu bees muy ñëw ba ci Jurassique mooy les dinosaures il y a 75 millions d'années ci la yàlla soog a supprimer les dinosaures tukkal seen àddina yooyu yëpp jeex yàlla soog a indi jaan yi ak jinn yi fi dundoon avant Adama nga xam ñoo construire pyramides yi ma leen di wax. allahu akbar. ñoo construire par étape la. ay étape la. génération bu yëpp am na yeneen génération yu bari yu ñu xamul. effectivement. mais yooyu yii mooy yi nga xam ne jot nañ ko découvrir. effectivement ci li ñu xam am na yu ñu am ay traces mais xamuñu ko bu baax. yàlla indi jaan yi ak jinn yi. jaan yi ak jinn yooyu ñoo njëkk a peupler suuf si bay ko. bënn ay dex doxal ko ci kaw suuf si bay suuf si yëpp
àll bi yëpp nekk ay fruits sauvages yi ngay gis jaan yi ñoo ko bayoon dex yi ngay gis ci kaw du yu ci bare source bi du naturel c'est artificiel jinne yooyu ñoo ko bënn génnee ndox moom. ok ñu nekk fi ñoom tamit ay at yu kenn xamul lu mu toll ba yàlla xëy jële leen fi ca la ca xew xam nañ ko ci iblis nañu ñëwee ñu jinne jaan ya rey jinne yàlla yebal malaaka yi ñu rey jaan ya yaayi iblis ca la bokkoon ca la dem ba jur iblis ñu soog a ñëw ba foofu nag yàlla soog a décider nag léegi damay bind ko léegi aadama inna ja'alna xalifatan fil ard inni jaa'ilun fil ardi xalifa inni jaa'ilun fil ardi xalifa ñu ne waaw xalifa boobu kan la ñu ne aadama la yàlla jël ban ba ak ndox ma su kon changé wul xam nga toujours ban ba ak ndox ma mu jël ban ba ak ndox ma tabax jëmmi aadama commencé ko muy jël forme ci tëraay parce que jibril bi mu indee ban ya jaxase ban bu jaune ban bu xonq ban bu weex ban bu ñuul ñeenti couleur ban yooyu la jibril indi yàlla jaxase jibril jaxase ko sotti ko fenn yàlla commencé ñuy romb di gis muy jël forme di soppeeku di jël forme di soppeeku di jël forme ba yor forme nit carrément est-ce que muy jëmmi aadama ñu soog koo yëkkati taxawal ko kon professeur li may gis parfois xëy na ñenn ñi nga xamante ni ay anthropologue lañ ñi wax naan nit mu ngi jóge ci golo kon nit jógewul ci golo c'est des mensonges loolu aw saaga la wu ñu iblis di saaga effectivement aw saaga la wu iblis di saaga l'humanité c'est une insulte à la civilisation humaine allahu akbar gëmloo ñu ko nag ñun ñëpp ñu ciy bàkk waaw bi ñuy nekk ay golo suñuy maam ay golo la ñu woon ndeysaan nga nangoo ko ku ne ñu ko yenu koy jàng-jàng ndeysaan ba ñuy nekk ay golo l'évolution des espèces ñun nit dañoo évoluer ay golo la ñu woon yu am genn wala yu amul genn yu mu ci mën a doon ñu bëgg ci ndeysaan xamuñu ne aw xas la aw saaga la wala iblis saaga yéen a nga makaak yi babouin yi yéen a yemoon rek di ngeen doon këlëng-këlëng ngi noonu rek ba fa nekk nit waaye ay golo ngeen woon ñu yéen a koy ñàng-ñàngeek moom ndeysaan professeur bi ngay tudd ci création wu Adama xam naa damay bàyyi après El Hadj Malick Dieng foog mu intervenir ci ay laaj mais bi ngay tudd ci ban yi nga xamante ni indi na ko da nga tudd ban bu weex bu jaune bu rouge ak bu xonq waaw dafa mel ni foofu kon moo indi diversité des races effectivement ñeenti couleurs yooyu mooy couleur standard mooy couleur yi nga xamante ni si moo am nit ku weex nit ku xonq nit ku jaune nit ku ñuul voilà ñu noonu ñuy am voilà ñu ko defaree nit ku weex nit ku xonq nit ku jaune nit ku ñuul noonu la yàlla tabaxee aadama comme nii muy jël forme di jël forme ba jël forme aadama mu yëkkati ko mu sëpp ko buntu aljana mu taxaw nekk ban def fa 200 ans ba wow koŋ ba boo ko fëggee mu naan pëng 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 allah ah inna xalaqnaahum min tinin laazib wallaahi ci noonu nag mu xëy bi aadama dundee ba nekk nit mu boqi xawaa ci wetam gis nga clonage boobu ma la doon wax comme ni mu njëkkoon di bindee nga jékki-jékki rek mu mel ne benn division cellulaire waaw mu ne boqet génne xawaa ci wetam mu taxaw na le xawaa moo sutoon aadama tuuti maam xawaa moo sutoon aadama moo sut aadama tuuti bu ñu taxawoon ñoom ñaar da koy génn tuuti mais aadama dafa weex xawaa dafa weex tàll aadama dafa xawoon am ay taches yaram bi te xonq dafa am ay taches yu weex ak yu xonq dafa ay taches yu ñuul ak yu weex mais dafa xonq mais xawaa dafa weex karaw gi gudd bay egsi ci digg li karaw gu fin aadama boo ko gisee dafa njool am baat am ndomba baat am karaw gu rafet gu fin gu sew wàcc ba ci mbagg yi mais amul sikkim amul barbe amul moustache mu am mbagg yu yaatu doon mesurer 30 mètres muy juróom benn fukki xasam maam Adama 30 mètres la doon mesurer 30 mètres la doon mesurer musta am sikkim musta am moustache bët yu yaatu la yoroon nii bët yi dafa amoon ni longueur xef yi gudd mu am mâchoire rafet costaud mais ku am yar la woon ku dal la woon ku tegginu la woon ku amoon kersa la moom aadama ku amoon kersa la yàlla xëy nag togg ci biir aadama ak ci ndiggal xawaa ak ndiggal aadama lu mën a jur seen descendance allahu akbar mu génnee man niyu xalaxal insaan min salsaalin min amayn mashnun waaw allahu akbar ci ban bu tooy boobu la leen génnee ñoom ñaar defar wala xad xalaqnal insaan min sulalaatin min tiinin suma jaalnaahu naslahu fi nutfatan fi xaraarin makinin suma jaalnaahu nutfatan alaqata
summa ja'alna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudghatan fa xalaqna al mudghata izaman fa kasawna al izama lahman summa ansha'nahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin xam nga lu doy waar foofu waaw bi yàlla ne alaqa parce que baat bi li muy firi mooy kii lu mu deret non sangsu mooy sax boobu di manque deret moom lay firi sax boobu di manque deret te xam day ñëw tafa sa yaram bi nii rek di pomper sa sang bi moom la ko yàlla tuddee scientifique ñu waaw mais lan moo tax yàlla di tuddee lii nii après dañu soog a comprendre ni effectivement fécondation bu amee ba pare zygote bi dafay fixé wu ci utérus bi di pomper sang bi ci yaay ji di développer moo tax yàlla tuddee ko sangsu allahu akbar waaye li leen gën a jaaxalaat alxuraan waxaat leen ko mooy daf ne leen après lumboo damaa defar ay yax ëmbee yax ya yàpp waaw ñu ne noonu alxuraan juum na yax yi kay mooy développé ci biir yàpp yi liir bi kay day nekk yàpp ba pare yax yi di màgg ci biir bi waaye est-ce que la fa kasaw na ay zaaman laxma ñu ne non mais après il y a 40 ans ci la ñu am ay appareils yu gën a sophistiqué dañu gis ni effectivement ndekete benn squelette mooy am ba pare yàpp yu développé ci kaw yax bi est-ce que ok te boobu li ñu jàppoon mooy dañu alxuraan dafa juum après lañ soo gis ni nekkati li mu wax mooy dëgg kat yéeg nekkati squelette buy doon 2 centimètres lay mesurer moom lay doon liir bi squelette yaxi kese mais yax yi day nooy nag moom mooy après muy développé chair bi def ci kaw mu nekk liir ñu soog a comprendre ni kon li moo tax alxuraan di wax loolu moo tax yàlla bu ko neexee bàkku tabarakallahu ahsanul xaaliqin bu koy waxee ñu d'accord ko donc noonu la créé aadama ak xawa ñu nekk ay mbindeef commencé nag di jur ay doom léegi professeur ma relancé foofu li ko Alxaaji Modou waxee léegi xam nga démb lañ doon fêté journée mondiale de la femme c'est très important ñu siy sargal jigéen ñi fa tabarakallahu bu baax a baax a baax di leen ci ñaanal yàlla man nag donte la man d'accord ma jigéen nga xam ne mooy àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ad-dunya mataa wa xayru mataa'iha al mar'atu saaliha est-ce que ne jigéen àdduna yóbbal la yóbbal mi nag bi ci gën mooy jigéen ju baax yow ñu tànn benn bés rek ci 365 jours tuddee la ko ma yaakaar na jigéen mooy àddina moom 365 jours yëpp waaye may laaj seen taxawaay ñoom ak seen dundin seen existence ci kaw suuf ndax li leen yàlla indee ak bi ñu nekkee nii benn la wala déet ndax am na loo xamante ne bii ne existence su jigéen bi ko yàlla créé ba noppi ay devoir am ak ay droit am ci kaw suuf macha allah xam nga Hadj Malick maa ngi koy wax barki démb fenn foofu rek la yàlla mas a nekkee magicien yàlla nekk lu xuskat ci fan bi muy defar jigéen déet waay professeur waaw allahu kenn musta jàng fenn ñu la bi ñuy bind xawaa nii lañ ko bindee da nga xëy ñu la awaa génnee nañ ko ci aadama aadama xamul lu xaw a juddu boobu moom mi ngi nelaw allahu akbar dafa yeewoo ci nelaw gis ndaw su toog nii di ko xool mu gis xawaa toog ni nii jël ñaari conce yi def ko nii jël sikkim bi teg ko ci di fixé ko di ko xool aadama ni xefet yeewu gis ndaw su toog di ko xool moo tax am ñu ko définir comme le verbe divin si vous voulez yàlla waxul kenn secret bi mu fabriqué jigéen dafa jëriñ ni ko taf taf xam nga expliqué naan aadama maa jël aadama jël ban ba tabax weer wowal nangam ñu xam ñun ñëpp ñu xam ne aadama nii lañ ko defaree mais xawaa ñu ko defaree kenn du la ko wax kenn xamul déedéet même ci alxuraan sax yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum lazi xalaqakum min nafsin waahida waaye wa xalaqa minha zawjaha la wax kese loolu rek la wax rek léegi nag wa basta minhuma waaw rijaalan kasiran wa nisaan kasiran wallaay mais mënuñu kenn wax lu xamuñ secret yàlla la jigéen secret yàlla la la ilaha illallah moo tax moo la gën a xam yow ni nga ko xamee sa jabar ni mu la xamee yow xamee woo ko ahadi waaw sa jabar ni mu la xamee xam nga ne xamee woo ko de lan moo ko jox force boobu parce que da lay observer dafa silencieuse day esquiver day nekk ci sa wet di la lorñe di la jàngat te tuuti lay wax la ilaha illallah yow boo dikkee mu nax la jiital la ca kanam ne yow kay yaay borom kër gi yow kay yaay sama borom kër yaay moom kër gi yaay nangam te yoo xamoon ne yow booba fas wu ñu ngalaab nga dañ lay nax rek waaw genre Alaaji Njaay yeeg Baye Sari professeur loolu doy na waar waaw xam nga lan moo tax fi Iblis échoué xawaa réussir fa Adama bi ko yàlla bindee nee na ko Adama moytul Iblis sa noonu la ci Iblis rek nag la ko xamal ni ko moytu ko waaye néew ko mu bàyyi xel sa soxna
néew ko moytul jigéen. dana ko rek moytul iblis sa noonu la. Adama fas loolu. te Adama amul histoire bu muy jànge yow am nga histoire booy jànge. waaw man nga ne Alaaji Malick de keroog ba mu nangamee kon kay yonent bi kay keroog ba mu duggee fii. Cheikhu Tidiane Chérif kay. maam borom Touba kay keroog ba mu ñëwee. ba yow ci yooyu ngay jàngate. ba tax nga ne kon man nii laay def nii laay mel. waaw Adama nag amul fu mu jàngee moom kenn fekku fi benn histoire zéro téere moom daf ñuy cëpp zéro téere zéro. moom kese amul fenn fu muy jàng amul benn expérience bu muy jëlee ci kenn moom ci ndum mais kooku sëñ bi juum war na koo yomb lool. dëgg la. juum war na koo yomb lool. moo tax Adama mbër la. bi Iblis dikkee ci moom ni ko lekkal tegal ko maletu xaalis ak fetal noonu laa la ko mën a tuddalee li may tuddee maletu xaalis ak fetal mooy lan. bu ngeen lekkul garab gi da ngeen di génn aljana loolu mooy fetal gi. boo ko lekkee da ngeen di nekk ay yàlla fi ngeen di sax loolu mooy maletu xaalis bi. xam nga dafa am risque. Iblis waxuloo ni ko doom ndax xam nga lu tax yàlla ba ngeen lekk garab gi mu ni ko déedéet mu ni ko yàlla dafa na mu bis mu génne leen yaa ko soxna waaye bu ngeen lekkee garab gi dootu leen mën a génne moo tax mu bañ ngeen lekk ko. moo tax mu ne ko hal adulluka ala shajaratil xuld wa mulkin laa yabla. wa mulkin la ay yàlla sax ngeen mujj fa nekk yàlla du leen mën a génneti aljana. ñu ne mu nekk risque bu garaaw est-ce que léegi Adama man damay jël risque bañ a lekk garab gi am risque mën a génn aljana wala damay nu may def malgré tout ça mu ànd ak xelam ni ko yow seytaane ka seytaane dem ca soxna sa dikk ni xawaa ma doom xam nga lu tax seen jëkkër xawaa bul fàtt ni kenn néew ko moytul iblis kenn waxu ko Adama rek lañ prévenir waaw moom la dikk ni ko ma doom xam nga lu tax mu bañ ngeen lekk mu ni ko dafa nar génne leen fii ak sa jëkkër bis waaye bu ngeen lekkee garab gi dootu leen mën a génnee moo tax man nag mag laa doom te yàgg naa fi wax na dëgg de mag la te yàgg na fi de moom iblis li mu ko wax noonu dëgg la de ne na ko man doom mag laa te yàgg naa fi de xam naa yàlla de bu ngeen ko lekkul rek dina leen génne loolu tentation bi dafa garaaw xawaa dem ànd ak jàmb ak jaan ak seytaane ñu dem mu wan leen garab gi ndax jàmb moo xamul fii garab gi nekk ñoom xamuñu ko mu wan leen ko xawaa ni coppet doom dagg yàlla waxu ko dara mu xàmp ko yàlla waxu ko dara mu sàq mi ko wan ko yàlla waxu ko dara mu dagg beneen indil aadama yàlla waxu ko dara ñu ni aadama am lekkal aadama xaw a dingal mu naxal ko waaye yow it xoolal yël rek yow tamit yaa ngi nangam lekk naa dara jot waaw ma ngoog raay digg ginnaaw gi naxal ko rek sa waay daal di xàmp moom dafa xàmp rek ñu dal ci kaw lu tax loolu responsabilité bi moom lañ ko waxoon jërëjëf moom la ñu responsabiliser moom la ñu ko aadama yow la kat yow yaay responsable bi bu xawaa di koy bu ñu ko yow lu tax nga def lii nangam sànnil kon yàlla du leen def dara waaye dafa succombé parce que professeur li ma jaaxal foofu ci responsabilité bi Mamadou alquran ba mu daj amul fenn fu yàlla di tuddee turu xawaa existé wu ci alquran waaw yaa aadam rek lay wax waaw uskun anta wa zawjuka waaw moom xoolal ay damir rek la koy jox effectivement waaye fu mu waxee aadam wa xawaa turam carrément parce que responsabilisé wu ko dara responsabilisé wu ko je comprends te en réalité responsabilité bi gën a diis jigéen la ko jox di waaw mooy defar société dëgg jigéen moo koy defar xam nga lu tax moo koy defar mooy defar kër moom jigéen waaw président de la république ci kër lañ ko formé dëgg la yaay la am mu yor ko ci kër di ko dóor jonkanal fii taxawal fii jaaral fii di ko sàng di ko futti di ko solol bu bëgg tubéy sëriñ bi ñuy yaakaar waajur la am bu jigéen boo xam moo koy yar di ko jaarale fii di ko génne fii noonu la moo tax moo responsabilité bu diis la la ilaha illallah mais li doy waar mooy lu tax xawaa réussir loolu ci aadama xam nga ñun ñëpp góor ñëpp léeg-léeg sa jabar def loolu loo xam ne xam nga du dëgg mais da nga koy def dëgg la ñëpp léeg-léeg sa jabar def loolu loo xam ne yow xam nga ni lii du yoon mais da nga koy def da nga koy def léegi loolu lan moo tax nga def ko ñett yi damaa xamul ban la ci barak ban da ngaa nopp sa jabar moo tax nga def ko wala da nga koo yërëm moo tax nga def ko wala da ngaa faible moo tax nga def ko effectivement imam da nga ko nopp ñett yooyu laa xamul lu tax nit léeg-léeg sa jabar def loolu loo xam ne xam nga ni du yoon mais nga dem def ko
tey loolu de xam naa ni ñoom alaaji Asa kii. waaw tey nga ñu ko laaj. Ibnu Njool Fuuta. ah waaw góoru benn jabar yi. waaw am dañoo faible ci seen soxna. faiblesse la kon. waaw ndax da nga ko yërëm. wala ndax da nga koo yërëm moo tax nga def ko. wala da nga koo bëgg moo tax nga def ko. wala da ngaa faible moo tax nga def ko. kay. te wóor na li lii du yoon lim lay def loo nii lim bëgg nga def ko nii xam nga ni du dëgg mais da nga koy def rek pour lu ko neex moom. loolu lan moo tax loolu faible la da kaa faible rek moo tax nga def ko wala da nga koo bëgg moo tax nga def ko wala lan wala da nga ko yërëm daal moo tax nga def ko. kay. Adama lan moo tax mu nangu ko parce que Adama doful xam na bii bis di keneen ko seytaane ko kon dafa mel ni xam na ni seytaane la. mais jabar jee tax mu def ko. moo tax yàlla ni Adama dëgërul. wala xad ahidnaa ilaa Adama min qablu fa nasiya. fa nasiya. walam najid lahu azma. mooy dafa. yéen bu ngeen ko ñemee tudd. waxal rek. dafa faible. waaw. il a cédé quoi. dafa séddee quoi. waaw yéen dama koy ragal lu tudd rek. jarul ragal nag. par orma. waaw. ndax bëri na ci kër yi jarul ragal. mais ñett yi nga wax exactement ñett yooyu rek lay dellu. ala kulli xaal. soit da nga ko bëgg. waaw soit da nga faible. waaw soit da nga ko yërëm. da nga ko yërëm. da nga ko yërëm. parce que li ngay wax ni tudd dañ ko tudd. am ñu ko interpréter le verbe divin dafa mel ni lumière am moom jigéen bi. lumière am bi nekk ci moom. moo ëpp bi nekk ci góor. waaw. parce que góor bi tudd nga matière bi. mais jigéen bi ba tey gisoo matière bi. kenn waxu la matière am fan la. allahu akbar. te li yaramam attan moom rek moo ko attan moo ëpp doole góor jigéen. moo gën a dëgër góor. jigéen. waaw est-ce que kon on a le droit en élagement ah est-ce que on a le droit kon di wax ni diw dafa ragal jabaram est-ce que am nañ droit wax ko. ah je ne sais pas man loolu mënu ma ko àtte. loolu xëy na ñoom Hadj Malick mën a àtte ba xam diw dafa ragal jabaram ou pas. léegi xam nga man ban problème laa waaw. mu nekkaale question sax. xam nga léegi wax nga ci wàllu jigéen pouvoir bi. mais léegi-léegi nga dégg ku ne la na ñoom jigéen ñi xëy na bu ñu meeree tamit parce que par tempérament lañ koy waxee. waaw ëmb moom góor attanu ko ndax moom lañ ko njëkk a teg mu xëm xaw ma mu dee. ñu teg ko jigéen mu xëm mu mel ne góor attanu ko jigéen a ko attan. parce que sànq da nga wax ne puissance su jigéen moo ëpp doole. puissance su góor. moo tax di nekk ci moom nekkul ci kële. effectivement jaramu góor attanul ëmb am doom. góor bu ëmboon am doom day dee wala bu deewul day nekk sagaru yi dootul wérati yaramam attanu ko. allahu akbar. góor dafa mel ni bant bu wow jigéen mel ni bant bu tooy. bant bu wow moo gën a ñeme moo gën a mën a toj waaye moo gën a mën a damm. dëgg la. mooy góor moo gën a ñemee contact physique. waaye moo gën a gaaw a dee. jigéen moo gën a souple mais moo gën a résister le temps. dëgg la. moo tax moo ëpp longévité góor moo tax jigéen a ëpp gën a gudd fan góor. jigéen. mooy gën a gudd fan góor moo ëpp espérance de vie góor jigéen. ok. foo dem ci àddina bi kër gi yëpp borom kër ga dee na jigéen yaa nga fa. dëgg la dégg naa dëgg. ñoo fay mujj de. borom kër ga dee na jigéen yaa nga fa. est-ce que. toujours même feebar yi am li muy rey góor moo ëpp mu li muy rey jigéen. corona bi fi jógee y avait beaucoup plus de d'hommes li mu rey ko jigéen. jigéen moo gën a mën a résister les bactéries. gis nga ba ñuy nekk ba ñu juddoogul ba muy nekk spermatozoïde. buy góor sëyee ba xel li liquide boobu nga xam ne mooy am doom. waaw. sperme yi dafa am ay góor ak ay jigéen. bu góor bu duggee doom ji góor lay doon bu jigéen bu duggee góor bi doom ji jigéen lay doon doom ji nekkeewul jigéen ci biiru yaayam ci baayam la nekk góor wala jigéen. di. waaw. baayam moo génnee ay doom ak ay jigéen ay góor ak ay jigéen sotti. léegi nag ñoom spermatozoïdes yooyu dañuy jëkkante jëm ca ovule ba. mu ñoom nekk ñëpp na de. waaw. ñi la ñuy jëkkantee jëm ca ovule ba. pour dem dugg fécondé ko bu ñëwee dañ koy tawaaf. ba benn dugg. bu ñuy dem yu góor yi ñoo gën a gaaw ba ñooy gën a xaw a sew ni genn bi gudd dañuy gaaw yu jigéen yi dañoo xool ñoo gën a yeex dañoo rëy. dañoo xaw a plat doom bu jigéen ci jigéen kii la doom bu góor ci ku góor ki la nag yooyu nag. déedéet. yooyu du wax dara du ci kenn ku góor ki génne na ay góor ak ay jigéen sànni. ok ku jigéen ki ovule bi ñoom sperme yooyu ñoom ci ovule ba rek la ñëpp bu ñëwee ñoom mbooloo mee koy wër. ba si àgg rek ku nekk di teg bouton. di làmbatu ba si àgg rek kenn ni cabax dugg bu kenn duggee rek ñu si des yëpp dañuy dee. allahu akbar. ay millions ñooy dee. léegi nag yu jigéen yooyu yu góor yi dañoo gaaw a dee. ñoo gën a gaaw mais dañuy gaaw a dee.
ndax acide yi ñuy traversé obstacle yi ñuy traversé da leen di rey yu jigéen ñi ñoo gën a yeex mais dañoo mën a résistante dañu résistante. moo tax jigéen ñi ëpp góor ñi. moo tax jigéen ñi ëpp góor ñi. dañu résistante ñoom dañuy résister obstacle yeeg acide yeeg ba jàll ba egg yu góor yi nag bu bare day dee bala ñu egg ñooy fëlëx yi jiitu mais duñ fa mujj li ci ëpp duñ ci egg. jërëjëf professeur xam naa rek ñu ñëw bu fekkente ni internautes yi am nañu ay questions ñu dugal ñett questions. ñu tontu ci rapidement parce que ñu ngi ci presque 23 heures passées de 15 minutes. waaw ci internautes yi. xam naa am na ci ñoo xam ne moom comme soxna Awa Diallo nee na góor dëgg dafay faible. waaw nee na góor dëgg dafay faible. loolu moom xam naa ni kii la oustaz kii dafay laajte ne lan moo tax maanaam ñun suñuy julli nee na di jublu penku te comme sànq li nga doon wax ci jant bi te mu ne boo demee Màkka si Kaaba gi lu ñuy jublu. te nee na jant bi day tiim Kaaba gi ça veut dire moom problème mu penku daal la am. ça veut dire lu ñuy jublu ñun. ci Kaaba gi la ñuy jublu wala fi jant bi di fenk. moom xam naa problème boobu la am. wax nga dëgg penku ak xibla bokkul. penku mooy est rek. mais xibla mooy Kaaba gi. bokkul am na yeneen dëkk yoo xam ne boo fa demee seen penku du jublu est. ndax position bi ñu taxawee ñoom bu ñuy jublu sowwu la ñuy jublu pour mën a jublu ci Kaaba gi ci yow li ngay tuddee sowwu. ñoom fa la ñuy jublu. ndax dañoo nekk ca ginnaaw Kaaba ga. xam nga yow boo demee ba ci Kaaba gi di julli fooy jublu. ca Kaaba da ngeen a wër Kaaba gi. waaw waaye am na ñoo jàkkaarlool kon ñooñu xanaa sowwu lañ jublu ñoom. ok ñooñu nag nga jàkkaarlool ci Kaaba gi. nga xam ne ci sa position yow ñoom dañoo jublu sowwu. dëkk yi leen féete ginnaaw yëpp noonu la ñuy jublu. ñoom ñëpp dañuy jublu sowwu. dëgg la ñii dañuy diggante sowwu ak penku. dañuy jublu foofu la Kaaba gi nekk ci ñoom. ñii ñoom pes ñun ñi nga xam ñoo dëkkee Sénégal nag Afrique de l'Ouest ñun penku mooy Kaaba gi loolu la ñu jàppee comme trajet bi. mais jant bi mënu ko définir constamment tout le temps parce que jant bi dafay dévier parfois trajectoire bi tuuti. parce que léeg-léeg suuf si dafay def benn inclination bu amee trajectoire bi mu doon jaar day soppeeku mooy waral jamono yi nga xam ne jant bi bu fenkee. du jaar ci sa digg bopp day jaar nii. ok day mel lu xaw a teggi nii wiiri est-ce que di ngeen seetlu loolu parfois. jamono yoo xam ne boo seetloo jant bi bu jógee du jaar net ci sa digg bopp. mais day xaw a mooy tuuti. mel lu xaw a teggi parce que instant bu dafa fekk globe bi def benn inclination de 30 degrés au 5 degrés. quelque chose de comme ça. donc du nekk mukk au zénith quoi. du nekkati au zénith léegi. léegi jant bi dootul jaarati au zénith parce que dafa am une inclination. d'accord mais est-ce que mun scientifiquement mën nañu démontrer que ni Kaaba gi c'est le centre du monde. évidemment Kaaba gi c'est le centre du monde keroog wax naa ko boo xoolee li tax yàlla tuddee ko Ummul Qura parce que suuf si foofu la tàmbalee. ca Kaaba ci Kaaba gi li njëkk a génn suuf si ñuy dox. muy continent yi France ak Amérique ak Afrique ak Asie ak Océanie suuf si dafa mel ni fleur bu doon génn ci biir géej gi dafa mel ni àdduna bi lépp dafa nekkoon benn boule boo xam ni am na suuf ca biir géej gi ëmb ko léegi nag beneen suuf war a génn déplier wu lalu ci kaw géej gi pour que mu nekk continent yi. macha allah. léegi nag loolu fi njëkk a génn ci loolu mooy màkk. moo tax màkk def benn xur kulu la moo tax màkk pour nga dégg fa tremblement de terre dana jafe. di parce que dafa nekk fu wóor. yoo tax yàlla dëkk bu wóor bi. waaw baladul amin. waaw parce que fu wóor la fu garanti la foofu bi mu génnee foofu la génnee waale Kaaba or ga fi nekkoon lu jiitu Adama. malaaka yi daan ko tawax pendant ay millions d'années te boobu Adama amul. léegi mu commencé ni di déplier wu di def nii. moo tax yàlla wax ñoo tàllal suuf. effectivement dañ ko déplier dañ ko tàllal. dootul suuf si sphère la. mais ci kaw sphère bi dañ cee tàllal. wal arda farashnaaha. farashnaaha. fa ni'mal maahiduun. waaw kay. parce que lu comme ci nu laax buy bax. ni muy defee tuf. nga gis muy jóg di génn di yaatu. loolu di bax di yaatu bu jëloon beneen couleur. da ngay jekk gis ko muy def nii di yaatu di fees ba fees cin bi. naka jekk laa xamoon ne balaa ngaa pare rek wax laa dara bettu ma. c'est normal non xam nga. moom noonu lay déggee moo tax. il faut mooy jox exemple ci ceeb ak ci laax ak ci mburoog yooyu pour mu comprendre. naka jekk da xamoon naa ne laax moom. en tout cas indi na laax. moom moo ma laaj de. moo ma laaj te man xam naa noonu lay comprendre. jërëjëf Imam xam naa ñu bàyyi Imam mu ñëw ci deuxième question bi. deuxième question bi
kii dafa wax ni. maanaam sànq ba ngay expliquer ci pomme bi nga xamante ni maam Xawa lekk na ko. te defu ko dara. mais maam Adama jël xàmp rek yàlla intervenir. waaw mu ne moom dafay faral di dégg lu ñuy tuddee pomme d'Adam ci nit. waaw mu ne ndax maanaam pomme boobu maam Adama lekkoon la. wala boog maanaam xëy na dañ ko tuddee rek. waaw li tax daal kuy góor rek dafa gis ni kuy góor dañ ne da nga koy am. te ku dee jigéen su dee jigéen la ñoom duñ ko am. muy laajte naanam ndax ci li nga doon expliquer fa la sabab bi jugee wala. d'abord pomme turu pomme baatu pomme boobu moom nit ñee ko fa yóbbu rek ni pomme la. mais xamuñu ba xam fruit boobu pomme la am du pomme. fruit aljana mën na doon leneen. xëy na nit ci xelam pomme a gën a jekk ci loolu ñu accuser ko pomme. Allahu akbar. bu dee pomme it du suñu pomme yii. dëgg la déedéet. pomme aljana moom beneen affaire la. dëgg la waaw bollax lu tudd defe naa. bollox waaw. bollox googu muy am wax nañ ci histoire ni moom moo ko waral. mais munu nekkul loo xam ne mën nañu ko confirmer à 100% ni loolu. mooy cause bi. waaye daal góor danañ faral di am loolu. du ñëpp koy am. dëgg la góor léeg-léeg mu am ko léeg-léeg du ko am. bollox boobu. parce que dañuy ba ko ba Jibril xojee bañ mu wannu ko parce que bu ko wannoon rek musiba am moo naj gi mu naj buli gi moo tax moo créé kii boobu noonu. jóg mu ni ko goqil mu goqi parce que Adama ba léegi wannul pomme bi. ngeen di tuddee pomme boobu. ba léegi wannu ko mu di ko yàbbiwaat. ñu xotte te yëree sànni dasaare gën leen. ñu génn àdduna noonu. ci lañ jëlee stress bi nit am ba àddunay tukki. stress. waaw allahu akbar. ci la Adama dund benn stress boo xam ni xam nga génn aljana ñëw àddina. waaw ku yàlla génne àddina futti sa yëre daggate sànni mer moom. ba pare génne la këram. stress boobu est-ce que nit àttan na ko. foofu la stress tàmbalee. 90% ci suñu stress. c'est génétique ci suñuy gène la nekk te ci Adama lañ ko doonee. ndax stress bi mu dund la dafa stress bu wet jooy yu méttee lu yàgg muy jooy rek bu dégg ba cëg. bi mu soog a wàcc. mais est-ce que foofu mënuñu ko jàppee scénario bu yàlla teg parce que il fallait que ñu wàcc ci kaw suuf. si tu veux de toute façon loolu la yàlla def bu la neexee nga tuddee ko scénario bu yàlla créé. pour bëgg loolu mën a am mais da doon jàngale en même temps. effectivement mu doon jàngale en même temps boo xam ne yéen ci mën a jàngee. keroog Adama ba mu defee lii la ko yàlla def. ba mu génnee toog na Inde. di jooy ba rangoñ yi day rogalaat ci kaw tund sini ndib bi mel ni comme taw bu ndox mi di wal di dem. Allah ndax jooy yu metti yi mu doon jooy. parce que boobu géant la. te mënut a lekk dara ndax li fi nekk mënu ko lekk. ba pare xawaa réer ko 100 ans téeméeri at gis ko. nekk na Inde 100 ans gisul xawaa xamul fu mu ne. ñuy wërante rek. est-ce que. te bi ko yàlla jéggalee da ko yàlla di soog a boolewaat ak xawaa ndax dafa attaché woon trop ci xawaa. yàlla bëgg attachement boobu wàññeeku tuuti mu attaché wu ci yàlla. allahu akbar. moo tax yàlla def rupture boobu xam nga yàlla jaamu bu mu bëgg lu mu gis ni yaa ngi koy bëgg ko plus que moom rek mu rey loola. dëgg la. lu mu gis ni yaa ngi koy bëgg ko plus que moom. léegi mu teqali la ak loolu kooku na nga ko xam de. da lay teqali ak loolu de. kon daal mbëggeel day am limite. bu la yàlla bëggee. waaw boo bëggee leneen plus que na nga ko nar a bëgg moom. waaw mu séparé la ak loolu. allahu akbar. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan moo da nga yaakaar moo tax yàlla rey Ibrahim. dafa dem ba yëg ni kon nag Alioune Badara Ndoye noonu di egsi ci kanam incha allah dinañu ànd ak moom ci am daax yu am solo moom Serigne Alioune Badara Ndoye ngeen gis muy dugg noonu di borom xam-xam di ko am yar di nitu daara tey moom la ñu war a àndal ci deuxième partie bi ak délégation bu mag bi nga xamante ni yëpp moom la àndal ànd ak nag ay mbokkam ànd ak ñi nga xamante ni ñoom lay àndal di taxawu am daax yi ci xadaratul malikiya ñu jaajëfal ko bu baax di ko wax nag soyez la bienvenue mais Serigne yaa ngi woon fu am solo. waaw waxtaankat bi tam muy sama mbokk di oustaz Ibrahima Fall di borom xam-xam. waaw Madaahur Rasul macha allahu taala di gàmmukat. wallaay kat yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhaaj Mamadou. tey guddi gu nar a neex lay. waaw yaakaar naa deuxième partie bi parce que Ibrahima Fall bu ànd ak Alhaaj Alioune Badara. est-ce que. ndooy macha allahu taala danañu yëg yonent bi ci guddi gi. dëgg la incha allahu taala parce que. Alioune Badara maîtriser na li muy def. jàmbaar la xam na li muy def. waaye Ibba Fall borom xam-xam la. moom daal spécial gàmmu lay doon. incha allah kon nag mi ngi noonu mais yaakaar naa ne yow doo dem. yow fii ngay toog jàkkaarloog Oustaz Ibrahima Fall. incha allah ñu àndandoo guddi gi rek. ak imam Peg ñëpp ci biir xam naa ni Oustaz moom bu paree moom la ñuy yeewi rek dem ñu ñëw ci beneen. question incha allah waaw kii mu ngi tudd Ousmane Nourayni Sylla ci YouTube bi la wax. mu ne une question pourquoi il y a différence
entre le mois lunaire muy qamariya et celle du soleil muy shamsiya. mu ne lan moo andi par exemple comme ñun dañuy gis ni weeru bu ñuy wax ñun weeru wolof. di weer nga xamante ni moom la ñuy séentu maanaam ay 29 lay yam wala parfois 30. mais su dee nag xëy na comme yeneen mois yi ama shamsiya yi dañuy gis day maanaam 31 lay doon wala 30 wala parfois comme niñ koy gisee ci février yi par 4 ans au lieu de 28 février mais 29 lay nekk naa loolu la bëgg a laajte. ay c'est des décalages ay manquements yu ndaw la yu koy créer mooy suuf si ni muy tourner autour du soleil la lune je veux dire orbite bi dafa elliptique orbite bi elliptique mooy nekkul benn cercle bu parfait mais dafay dilaté wu légèrement dem dellu si waat parce que li muy wër toogul te sa bu koy topp buy topp suuf si di ko wër xam nga luy daw nga koy dàq di ko wër waaw loo xam day dem bu nit doon daw nii rek nga daw ba romb ko wër ko dellu si waat doppaat ko dem wëraat ko saa boo ko wëree ba dellu si da lay sore kon donc yow bi ngay jaar ci kanamam ni nga koy jegee ak booy jaar ci ginnaawam ni nga koy soree du bokk loolu mooy créer benn gap de 3 jours ok léegi nag gap boobu lay rattraper moo tax weer bu amee 27 jours doo ko gis mais ñu def na tour bi ba pare il faut mu rattraper gap de 3 jours boobu mu soog am léegi nag rattrapement yi manquant yooyu mooy feeñ ci année bi 365 jours plus tant de heures bu ko defee ay ati at nga gis mu nekk 366 jours yooyu mu ñëkkaat 365 jours ok d'accord suuf si weer bi noonu lay tourner autour du soleil moo tax ñaar yëpp ay unité de mesure la rek wa shamsi wal xamaru bi usbaan pour mesurer noonu nattee baax na na ngeen mën a xam ñaata temps bi ñu parce que temps bi ngeen di compter noonu existé wul c'est pas réel elle est relatif benn fan ñaari weer fukki at c'est faux amul yooyu kii la rek pour ñi nekk fii rek amul benn temps bu universel existé wul en fonction de yéen ñuy dund ci planète suuf day yéen ñuy dëkk ci suuf ba planète bi ñuy wax suuf benn bëccëg moo tolloog nangam ci yéen nangami waxtu 12 heures de temps guddi tolloog 12 heures de temps muy 24 heures parce que 24 heures ci la suuf si def rotation sur elle-même ba dellu siwaat mais 27 jours ci la weer wi di tourner autour de la terre ba dellu siwaat ngeen natte ko noonu waaye boo demee ci beneen suuf bee muy Mercure wala muy Vénus ñoom 116 jours mooy tolloog benn fan ci yow 116 jours ci yow waaw moo tolloog benn fan ci moom est-ce que moom bu ko jant bi fenkee foofu bala moo so dina def 116 jours ci suuf si foofu jant bi soog a so macha allah day mel ni jant bi yëngatuwul foofu ndànk lay dox bu yéex a yéex boo fa nekkoon noonu lay mel ok macha allah donc lépp ça dépend c'est relatif quoi waaw naa pour dëggal li nga wax rek parce que dañuy wax ci sóoratu Kahf wala bi suuf fii fi kahfihim salaasa mi'ati sinniina wazdaadu ni tisaa salaasa mi'ati sinniina boobu maanaam ci année lunaire la waaye wazdaadu tisaa 9 ans yu ñu ci dolli moom soo ko calculer ci maanaam année solaire ci année lunaire bi bokk ci lay nekk loolu ci 9 ans yi waaw ci 9 ans yi ñu ci dolli waaw moom su fekkente ne année solaire la waaw moom mooy salaasa mi'ati sinniina yi mais su dee ne année lunaire yi nag wazdaadu tisaa plus 9 ans lay doon waaw plus 9 ans lay doon ah macha allah loolu xam-xam bu ma jàngale tey waaw maa ngi jéggalu waaw su ko defee xam naa ni Seydou Nourou nag mu ngi leen di seetaan nee na mu ngi moom it di wax ni maanaam keroog bi nga mujjee def mardi la woon su ma juumul waaw maanaam ki la laajoon lu tax jigéen di woor di fay koor waaw ak tey du fay boru julli mu nekk dafa am polémique boo xam ne dafa am ci internet bi am ñoo xam ne ñu ngi lay tontu waaw ci loolu nga kii nga wax waaw nee na daal dafa bëggoon nga ñëwaat ci leeral ko ba gars yi mën ko dégg Seydou Nour moom ñu ngi koy ziyaara bu baax mu ñuy seetaan moom madame Kane macha allah Seydou Nour ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax di ko kontaane effectivement gis naa ko léeg-léeg kenn du am jotu mën a tontu ñëpp dëgg la effectivement ndax nit ñi ala kulli xaal loo wax mu am ñu weddi ñee weddi nag ku ci nekk ak la ko tax di weddi am na koo xam ne xëy na moom da ngeen a bokkul lu ngeen gëm moo tax loolu boo ne woon yàlla am na sax mun la waxoo dëgg boo ne gis nga nit ñi boo leen waxoon ne géej gii xorom lay saf waaw ko xorom lay saf ci yow waaw kay ngoog commenté ko loolu mooy bi ci jëkk waaw waaw am na ñoo xamante ni si ñoom xëy na
yow yaa li neexul rek. effectivement am na leneen luñ la ëmbal lu tax ba yow. dëgg la. loo wax rek ñun la ay ca. waaye dañoo xamul ñenn ñi nag dañu xamul. ñooñu moom di nga mën a wax ak ñoom parce que ñoom dañu xamul rek mais boo leen expliquer ñu comprendre dañuy wax ñoom ni koor amul woon ndax ñoom seen xel. xam nga ki gàtt xam-xam nii kuy toog ni naan koor amul woon te nga gis ni yàlla wax ni dagal na lañ ci yéen koor comme niñ ko daganale woon. ca ñu jiitu. aaya ba mooy lan. allahu akbar. indil ma aaya bi. yaa ayyuha alladina amanu. waaw kutiba alaykum as-siyaamu. kama kutiba ala alladina min qablikum. waaw xanaa léegi laallakum tattaqun. waaw xanaa loolu sëñ bi. waaw leer Alxuraan la de. waaw nga xam ne ni koor dafee jiitu ñi mas a ñëw yëpp yonent mas a ñëw yàlla xamal na leen koor ñuy koor. dëgg la. Adama bi mu toogee di jéggalu boromam pour yàlla jéggal ko. dafa bokk mu inventé ci xelam ni naa toog fanweeri fan yoo xam ni du ma ko lekk bëccëg guddi rek laay lekk naqarloo ko sama bopp pour mettitale ko sama bopp pour yàlla jéggal ma. Adama moo njëkk a woor ci kaw suuf. allahu akbar. xam nit ñàkk xam war ngaa xam loolu. ànd ca ak xawa ñuy woor. Adama kenn da koo njëkk a sujjóot. moo njëkk a sujjóotal yàlla kenn njëkku koo julli. yonent yi fi jaar dañ daan julli ñaari rakkaa ñëpp. waaye suba ak ngoon rek la daan doon. maanaam du cinq julli 2 julli la mais bu ci nekk 2 rakkaa la suba ngoon comme nam ko waxee woon. ca Zakaria. Zakaria. waaw kay fa xaraja ala al-mihraabi. fa xaraja ala qawmihi min al-mihraabi waaw. fa awxaa ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. bukratan wa asila rek moo mas a am. moo daloon yonti yàlla Souleymane moo daloon ñëpp dañ julli ga nag amoon na différence xam nga da ngay dégg sax ñu la wax naa la mais julli yonent bi ni muy dem di jëlee julli te da doon te julli na ca baytul muqaddas ci Jérusalem lu jiitu muy dem. effectivement waaw boobu julli googu ak bii niroowul woon. bokk kese. mais nag amoon na sujjóot amul woon rukkoo da ngay taxaw kàbbar pourtant ba léegi. boo demee en Éthiopie. ci église orthodoxe yi. noonu la ñuy jullee ay chrétiens yoo xam noonu la ñuy jullee. naka comme ni julli jullee dañuy jóg taxaw damaa mënut a jóg taxaw def ko. waaw waaye kon damay jóg taxaw wan la ko ni ñuy jullee. dañuy jóg taxaw kàbbar dem sujjóoti directement ci suuf. jógaat taxaw directement kàbbaraat. noonu lañ daan julli gii ñuy julli sax de Mamadou. waaw julli gii ñuy julli. léeg-léeg nga toll ci situation ci julli gi foo xam ne dooru ko. waaw ci kàbbar ba ngay jógee rek sujjóoti. waaw. waaw parce que booy jàng aaya boo xamante ne bii ni. exemple aaya bu am sajda. wa yaxirruuna lil adqaani yabkuuna. wa yaziduhum xushuuca wala nga yëg ci kaw. waaw ida yutle alayhim yaxirruuna lil adqaani sujadan imaam bi day jógee ca kàbbar ga rek du rukkoo. da ko fay bàyyi. jubali ci sujjóot. effectivement. ndax aaya sajda la. siggiwaat delluwaat ca taxawaay ba. eggali aaya ba doog eggali sa rakkaa bi rukkoo eggali julli gi. mi ngi noonu macha allah. nga ne am na ñoo xam ne noonu la ñuy jullee ci gaañ yi. noonu lañ daan jullee. xanaa loolu nag wax dëgg yàlla lu nit ñàkk xam bu fekkee ne ñàkk xam rek la. war maa nga mën a xam ni yàlla dogaloon na daganaloon na naka lañ koy waxee. farataaloon na. woor weeru koor lu jiitu ngeen di xam weeru koor. loolu xanaa nit lu nit kànkar xam nga ko ndax yàlla ko wax ci alxuraan. dëgg la doo ma weddi loolu léegi. kon léegi tegal loolu bu ma weddi loolu léegi indil ma leneen. waaw nee ma waaw yaa amoon na waaye aadama bokku ci bu la neexee boobaa mënul ma la dara.